الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi santaat yàlla bu baax bi mu ñu mayeeti ñu war a dajawaat ak yéen soppe yi Shabiba TV di leen nuyu bi ñu yàlla boole mu di jàmm ju lënkaloog mucc ak barke yàlla ñu ko yàlla boole defal alhamdulillah suñu waxtaan bi passé ñu tolloon ci at-tayammum muy tiim ñu tàmbali woon ci tiim kan la war ak kan la warut ak ci lan lañuy tiimee ak ban waxtu lañu war a tiim ba waroon agsi nag ci kayfiyatu tayammum mooy naka la ñuy tiimee insha allahu taala tey ci loolu la ñu war a jublu continuer door a dugg nag ci alxayd muy règle xam ni jigéen ñi la ko yàlla yi nattoo tabaarakallahu kon waxoon nañu jullit bi bu waree tiim ci lan lay tiime muy pàkk bu laab ñu waxoon leen lan mooy pàkk mooy suuf walla xeer wu naturel walla ban yooyu walla neige mooy ñi dëkk ci dëkk yi nga xam ni dafay wàcce glace ba muur suuf si léegi nag li ëpp ci li ñuy tiimee fii ci suñu réew mi mooy xeeru tiim waaye mën nañu jël ñaar yëpp muy xeer muy suuf ndax am na ñoo xam ni itam li ëpp ci bu ñuy tiim suuf la ñuy tiimee bu ko defee bu dee suuf la dañu bëgg boo tegee sa ñaari loxo ci suuf si da ngay wëlbati nga xool boo xoolee nga seet ndax am na lu taq ci sa loxo benn muy xeer walla muy bant ndax gannaaw ci suuf la boo dóoree sa loxo rek boo yëkkatee rek mën na am tabaarakallahu bant takk ci walla xeer takk ci looloo tax ñu ni la su boobaa da nga koy fëgg ndànk rek waaye doo faxas suuf si ngir bañ a takk déedéet da ngay fëgg sa loxo ndànk rek xeer bi wadd bant bi wadd nga tàmbalee tiim bu dee xeer la moom ngay tiimee nag bu dee xeer bu mag la mën nga mesaa sa loxo ndeyjoor ci xeer bi ba mu daj sa ténqi loxo bi yépp nga door a jël bu càmmoñ bi mesaa ko ci ba mu dajaat ténqi loxo càmmoñ bi yépp bu dee xeer la woo xam ni mën nga ko yëkkati li gën mooy da nga koy yëkkatee sa loxo càmmoñ mesaa sa loxo biir ténqi loxo ndeyjoor bi ba xeer bi daj ko nga teg xeer bi jëlee ko sa loxo ndeyjoor daal di koy mesaa biir xasab biir ténq loxo yi nii ba mu daj nga teg xeer bi door a tàmbali bu mu ci mën a doon it bala nga koy tàmbali da nga yéene tiimal waxtu julli bi nga toll bu dee tisbaar la nga ni maa ngi fasal yéene tiim waxtu tisbaar boo defee sa yéene ba pare nga tàmbalee liqaam lu tax loolu parce que dañ la waxoon ne la ci farata
tiim yi bokk na ci jokkoo ak julli gi maanaam jokkale tiim bi ak julli gi wattisaaluhu bis salaati kon booy tiim ci ngay liqaam bu tiim bi di daanu liqaam bi daanu nga xam ne da ngay jóg rek ne allahu akbar kàbbar kon tabaarakallaahu wax nañ leen bu dee suuf ni ngay def wax nañ leen bu dee xeer ni ngay def kon léegi mën nañoo tànn suuf ñun ñu tiimee ko kon damay dóor sama ñaari loxo ci suuf waxoon nañu dóor bu njëkk bi farata la kon dóor bi ma njëkk a dóor mooy ñaareelu farata bi gannaaw yéene bi léegi bu ma dóoree ma yëkkati xool bu amee bant walla xeer ma fëgg ndànk su ma fëggee ba pare alquran dafa wax ni wamsaxu bi wujuhikum wa aydiyakum ilal marafiqi moo tax ñenn ñi ne kon nañu jiital mesa kanam gi doora mesa loxo yi ba ci tikk jara yi am na ñu déedéet mën nga jiital loxo yi door ciy teg kanam gi ala kulli xaal buñ ci def baax na kon dóor naa sama loxo ci suuf wëlbati naa xool taqul dara ma jël sama loxo càmmoñ bii moom laay jël teg ko ci sama jë fi karaw gi saxee nii mu sës gis nga ma door a jël sama loxo ndeyjoor bii teg ko ci sama lexu ndeyjoor mu sës ci sama nopp gis nga nopp bii fii lay sës bu ko defee ma door a wàcc sama loxo càmmooñ bi léegi ci sama lexu càmmooñ gis nga de yëkkatiwaat sama loxo ndeyjoor bi mu demaat fi loxo càmmooñ bi wàccee mooy ci jëbi mu sës ma door a wàcc nag sama loxo ndeyjoor di mesaaru bët yi ak kaw gi bakkan bi kaw bakkan bi suufu bakkan bi ak gémmiñ gi nii gis nga kon kanam gi daanaka daj na sama loxo bii nekk ci sama lexu càmmoñ bi moom lay wàcce léegi ci suufu sikkim bi nii bu ko defee kanam gi yëpp léegi daj na bàyyiwuñu kanam parce que waxoon nañ leen kanam mooy lii léegi bu ñu defee masaak kanam gi ba pare ci saa si bala ñuy dóor deuxième dóor bi suñu loxo ci suuf ci la ñuy ñëw nag mesa loxo ndeyjoor bi gis nga mesa ko nii mesa ko ndax waxoon moom mooy ñetteelu farata bi gannaaw dóor bu njëkk bi mesa kanam gi loxo ba ci tikk jara bi mooy ñetteelu farata bi gis nga ñu mesa ko moom it mesa ko ba mu daj mesa beneen bi gis nga nii ci biir baaraam yi ba mu daj kon farata bi nga xam ne moo njëkk muy dóor bi moo mesa ñaari farata yi léegi dañuy ñëw ci ñaareelu dóor suñu loxo ci suuf mooy sunna bi gis nga farata yi ñeent yenn waxoon ak li ma leen wax sànq mooy jokkoo ak julli gi ak yooyu léegi ñu ngi ñëw ci ñaareelu dóor bi nga xam ni mooy sunna fala sunna yi tàmbale da ngay defaat na nga defoon dóor sa loxo ci suuf wëlbati xool bu amee xeer nga fëgg ndànk mu wadd nga ñëw mesa biti xasab bi comme ni ñu ko waxee woon ci ngëneel ya kon boo koy mesa sa loxo mën nga ko tàmbalee ci tikk jara bi lu tax ci bu njëkk bi mesa nga loxo bi ba ci tikk jara yi moo tax ñun la bu la neexee mën nga tàmbali fii gis nga nii boo tàmbalee fii itam baax na wàññiwul dara waaye fii moo gën tikk dara jara bi nga mesa biti xasab bi boo koy mesa nag sa baaraam bu mag bii da nga koy écarter warul bokk ci mesa yi ndax da nga koy xaare booy mesa baaraam yi moo tax gis nga nii ngay def xam nga nii moom daj na gis ngeen ko daj na biti xasab bi moom daj na bu ko defee da ngay mesa di yéeg ba ci conc bi gis nga doora nag tourner sa loxo bii nga doon mesa biti bi moom ngay tourner léegi biir bi mooy ñëw biir xasab bi
boo ko tourné nga jël sa lii nii pom bi nii moom ngay dugal ci pax bi gis nga wëlbati nga ko moom ngay dugal foofu boo ko dugalee rek aca jubalal loxo bi gis nga ba mu jub gis nga ni mu jubee bu ko defee nag nga door a wàcc nag di mesa biir xasab bi nii mesa ko baaraam bu mag bi moom mooy ñëw mesa léegi loxo yi gis nga nga door a ñëw defaat même chose comme ni nga defee bii léegi bu ko defee loolu mooy tiim loolu la mais da ngay gis koo xam ni day ñëw rek daal di teg loxo bi rek daal di def nii daal di def nii rek jóg na allahu akbar bu ko defee it amul tiim lu tax ñu ni dafa jafe jàpp moo gën a yomb parce que jàpp li ngay def da nga koy gis cër yi dañuy tooy bu tooyul da ngay xam ni fii tooyul mais tiim nag du ndox ngay jëfandikoo la ngay jëfandikoo du tooyal sa cër pour nga bàyyi foo mesaawul day yomb te boo ko bàyyee doo ko xam bu ko defee bu dee ci farata yi la muy loxo ba ci tikki jara wala kanam gi la nga bàyyi espace boo xam ne mesaawoo ko tiim ba du baax moo tax ñu ni la tiim moo gën a jafe jàpp moo tax mag ñi daan wax ni buñ la tegalee 5000 francs wala 10 000 francs nee ko jàkk te dem wala ñu ni la jàpp ko te dem su boobaa da ngay ñëw jàpp ko waaye doo ko tiim dem parce que xam nga ni boo ko jàppee yóbbu dina la jariñ loolu moo tax jàpp moo gën a tabaarakallaahu matale moo gën a matale maanaam ci xel ci jàpp que ci tiim moo tax tiim boo koy def il faut nga respecté ko parce que yàggul mais da nga koy respecté messa fi nga war a messa yépp ba mu daj pour tiim gi mën a baax léegi nag damay ñëw tiim ànd kook liqaam bi comme ni ma leen ko waxee woon kon maa ngi tàmbali dugal naa sama yéene allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala alsalaati hayya ala alfalaaxi qad qaamat alsalaatu allahu akbaru laa ilaha illa allah sayyidina muhammad xanifa musliman wa ma ana min almushrikin qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah bilhaq allahu akbar ndax tiim bi dina jeex booba fekk liqaam bi dana jeex fekk tiim bi du àgg lu tax parce que liqaam bi ak yéene bi lay dugal ci biir julli gi ñooy ànd loolu moo tax ngeen gis bi ma paree sama loxo ndeyjoor bi tiim bi daanaka jeex na waaye ma duggal yéene bi tabaarakallaahu bu ko defee mbokk yi tiim baa ngi noonu ñu bàyyi ci xel xam ni yombul lool waaye itam jafewul lool ci boo ko teewuloo teeylu ko di nga ko defee ni nga xam ni moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee alquran jàngalee ko noonu kon waxoon nañ leen tiim buñ ci paree dañuy daal di dugg ci alxayd ndax bu ngeen fàttali ko bi ñu génnee ci njàpp rek dañoo daal di dugg ci càngaay lu tax bi ñu génnee ci jàpp mënuñu woon dugg ci tiim parce que tiim mën na remplacer njàpp mën na remplacer càngaay loolu moo tax ñu jiital jàpp bi jiital càngaay bi door a indi tiim bi nga xam ni mën na leen a wuutu ñoom ñaar léegi nag comme indi nañ ko léegi dañuy delluwaat gannaaw ndax bi ñuy jël suñu bind
bi nga xam ne mooy wàllu najaasa wàllu sobe dañu andi woon ki nga xam ni dafa gént ndox mi génn ci moom muy góor cangaay farata war na ko wala mu séq ak soxnaam donte ndax moomu génnul dafay sangu cangaayal farata loolu mooy maniyu loolu waxoon nañ ko ñu waxoon nañ ci léegi ñu waxoon leen am na yeneen ñaar muy xayd ak nifaas léegi nag dañuy ñëw léegi ci ñaareel bi muy xayd ndax waxoon nañ leen dañ ko xaaj ci ñetti xaaj benn xaaj bi la ñu jotoon a jàngale càngaay bi léegi nag ñu war a ñëw ci ñaareelu xaaj ci liy waral càngaayal farata ñaareel bi mooy alxayd ñu di ko wax mbërëg am na tubaab di ko wax règle olof itam dina koy wax mbaaxu jigéen gis mbaaxam tabaarakallahu ñetti façon jigéen nag ñoo koy gis moo tax bu la laajee ñaata façon jigéen ñooy gis mbaax danga naan ñetti façon jigéen ñooy gis mbaax moo tax mu tàmbalee moom borom téere bi ci wan nisaau mubtadaatun wa mu'taadatun wa xaamilun muy ñett yi ma leen wax muy jigéen ji nga xam ni day door a majeur day door a gis mbaax ak jigéen ji nga xam ni moom yàgg naa majeur moom yàgg naa gis mbaaxam ba xam sax nombre da ay fanam mooy koo xam ni aada woon na di ko gis moom ak xaamil muy ki ëmb am na lenn nat ci jigéen ñi bu ñu ëmbee dañuy gis mbaax loolu nag dafa raar du bari lu muy am te li ëpp ci ñi muy dal mooy ñi seen mbaax réglé wul nga xam ni day am ay difficulté ay jafe-jafe yu demee noonu mu ni la nag lil mubtadaati 15 yawman ki nga xam ni moom day door a majeur jigéen ji nga xam ni day door a majeur nag ajuwul ci âge am na ñoo xam ne dañ naan il faut jigéen am 18 ans mu door a majeur non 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 charia waxul loolu yàlla it jàngalewul loolu te moom moo ñu bind dafa am ay mbir yoo xam ni bu feeñee ci jigéen rek loolu day wane ni jigéen ji mat na majeur na bokk na ci mu gis deret boobu muy mbaax jigéen mën na am sax 13 ans mu gis règle waaw kon ajuwul ci âge kon beneen bi mooy bu commencé am ay ween bu commencé ween yi bu commencé sax rek majeur na wala mu commencé am ñaari kawar yi muy kawaru poqataan wala kawaru naq bu mu ci doon bu ko amee rek bu ko gisee rek majeur la kon majeur ajuwul ci âge dafa naa leer na léegi nag ki nga xam ni day door a majeur day door a gis règle boobu mbaax moomu may nañ ko fan yoo xam ni waru koo jéggi fan yooyu 15 jours lay durer 15 jours lañ ko may yoo xam ni waru koo jéggi mais moom mën na ko gis 5 jours mu arrêté mën na ko gis 4 jours mu arrêté mën na ko gis ba 7 jours sax mu door a arrêté mën na ko gis ba 10 jours muy door a arrêté ça dépend ci li ko yàlla di nattoo ci ay fan mais fan yi ko yàllay nattoo du jéggi 15 jours du dépasser 15 jours bu dépasser 15 jours rek feebar la nekkatul mbaax règle day dem seeti docteur kon ki koy door a gis mu ngi noonu warul jéggi 15 jours fan yin ko may kan moo ci topp walil mu'tadati aadatuha moom ki nga xam ni moom yàgg na koo gis kooku am na aada maanaam xam na nombre de jours yi mu koy gis
ñu jël benn par exemple jigéen ji moom 5 jours la koy gis mooy aadaam chaque weer bu gisee mbaaxam 5 jours lay toog après deret bi arrêté xam nga kooku kon xam naa ay bisam léeg-léeg nag yàlla da koy nattu mu arrêté ci 5 jours yooyu noonu mu arrêté de mu dem sangu ñaari fan ñetti fan deret bi ak dellu siwaat su boobaa xam nga 5 jours la eggagul 15 jours kon jéggeegul 15 jours kon dafay xam ni règle bi ba léegi moo jeexagul léegi day jël 5 jours am yooyu mu gis mu tegaat ci yeneen ñetti fan muy juróom-ñetti fan waaw moo tax mu ni la fa intamada bu deret ji continuer bi haa ci ndaw si ci ki ko gis addam mu deret ji zaadat na dolli 3 ayaamin ñetti fan waaye nag maalam tujaawis du jéggi 15 yawman fukki fan yaak juróom bu fekkee par exemple dafa taxaw 5 jours yi mu taxaw deret bi ñëwul ba mu mat 15 jours maanaam mu tegaat 10 jours xam nga su boobaa mën na 15 deret bi dellu siwaat su boobaa nekkatul règle boobu noonu waaye leneen lay doon moo tax su boobaa day dem seeti docteur comme ni mu ko waxee woon ci ki koy door a gis defe naa foofu itam leer na ci ki nga xam ni moom xam na aadaam ñetteel bi mooy walil xaamili ki ëmb baada 3 ashhur bu ëmbee ba am 3 mois moom dana gis mbaax boobu règle boobu 15 yawman wa nahwaha moom dina ko gis fukki fan ak juróom wala ñaar fukki fan ak juróom yi nag moom day mat maanaam du ko yées fukki fan yi ak juróom kay day ëpp rek wala mu yem wala mu yem ci fukki fan ak juróom yi loolu moo tax ñu ni ki nga xam ne moom da koy gis ci biir ëmbam kooku ay fanam faw mu mat moo tax mu ni la da koy gis 15 yawman fukki fan ak juróom wa nahwaha wala yu nduroog moom mooy nga tegaat ci juróom rek wala nga tegaat ci yeneen juróom noonu léegi nag bu ko gisee ci 3 mois yi dina dolliwaat yeneen 3 mois muy 6 mois moo tax mu ni la wa baada 6 ashhur gannaaw juróom benn weer mooy 3 weer yu njëkk ya gis na ko mu tegaat yeneen 3 weer da koy gisaat parce que su boobaa am na 6 mois yi su boobaa nag da koy gis 20 wa nahwaha ñaar fukki fan bi yoon la koy gis yu mat wala ñaar fukki fan ak juróom gis nga de kon gis mu njëkk ba moo gën a néewi fan ka gisu ñaareel bi mu ni fa in inqataa bu daggee addammu deret ji nag lafaqat ayaamahu xataa tukammila aadataha gis nga mooy li ma doon wax sànq maanaam su fekkee deret ji dafa dagg te deret bi muy dagg bu ay fan yi mu ko war a gis matagul mu ni su boobaa na xaar xam ni deret bi day dellu siwaat bu dellu siwaatee nag da koy jël tàppe ko ci jour bi nga xam ni moom la ko mujjee gis comme par exemple da ko war a gis 15 jours mu gis que 10 jours mu arrêté na bàyyi xel xam ni dana ñëwaat ndax moom il faut mu matal day wuuteeg ñaari ñele léegi na toog xaar bu ñëwaatee nag da koy boole ci fukki fan yele rek fukki fan mu wàññi ba fukki fan yaak juróom mat wala ñaar fukki fan ya gis nga kon ñetti façon jigéen yi gis mbaax kenn ku nekk fan yuñ la may mooy yooyu fan mu ni nag wala yaxillu du dagan mukk lil xaaidi ñeel ki yore règle ki gis réglam ki gis mbaaxam salaatun julli su boobaa du dagan mu julli ga yàlla jéggal na ko warul julli wala sawmun du caageenu woor su ko fekkee ci biir weeru koor bu
gisee mbaaxam rek day arrêté koor ga ci saasi wala tawaafun bu ko fekkee makkatal mukarrama du tawaaf kaabatal musharrafa du ko tawaaf day bàyyi ba set wala massu mushafil qur'an du laal itam kaamilu al qur'an mushaf bi dañ ko koy tere mu laal ko bu gisee mbaax mais su fekkee ni par exemple set na gisul mbaax mën na laal téere mën na laal kaamil alquran léeg-léeg nga gis ñoo xam dañ naan jigéen du laal kaamil kay jigéen dafay laal kaamil c'est que jigéen dafa am nattu bi ko yàlla di nattu rek te nattu wu ko góor loolu rek a tax moo tax ñi nga xam ni sax dañ naan jigéen mën na jiite foofu la leen sharia di jamee loolu wérut jigéen mënta jiite jigéen mënul matul imaam mënu ko ndax gàllankoor yi koy gàllankoor moo tax tey jigéen bi jóg war a jiite bi mu commencé julli rek mu gis réglam nu muy def léegi day dagg julli ga baaxul su boobaa moom julli wàcc na ko foofu sax julli ga sax da koy wàcc foofu moo tax jigéen mbokk yi matul imaam mënul jiite kon loolu wax ju yàqu la rek loolu suñu mbokk jigéen yi itam nañ ko bàyyi xel tabaarakallah kon waxtu bi dafa mel ni njatt nañu ñu tënk ko foofu ba ñu dellu siwaat insha allahu taala ñu dalewaat ci wala yaxillu bi insha allahu taala in uridu illa al islaaha ma stataatum wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa ma dalika ala allahi bi aziz assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين